إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين سعادة لساني مبرد العزيز صافي الله كسر شيخ الجافر. السلام عليكم ورحمة الله. sëñ Modou Bara ñu ngi leen di leen siyaare di leen jël seen wàccuwaay yéen ñëpp di siyaare di daara ñëpp rek ah ñu yóbbee siyaare bi ñu ci jiital suñu jëwriñ suñu yaakaar sëñ Cheikh Rabi Ndiaye xewal di ko ñaanal suñu borom yàggal ko fi lool te wéral ko ci barakatu rasulullah barke suñu jàmbaar di sëñ Cheikh ci la xewal ñu yàlla tas ci barke ñëpp ay leeram ci barakatu rasulullah. sëñ Modou Bara kon tey ñu ngi fii ci kër sëriñ Cheikh ci la Ndiaye xewal ci bis bi nga xam ne mooy bisu suñu Daaru Asan Njaay di màggal gi nag kenn ku nekk gis nga ni mu demee wax dëgg yàlla macha allah tabaarikàlla kër gi ba ñu xëyee ba léegi ci ay berne lañ nekk berne yooyu nag ñun ñëpp nañ maase xam ne rek mbokki taalibe bi rek ku fi indi ñu gën a góorgóorlu ci daayira yi ci ñi sana soññi rek bu soññee ci daayira yi ñu gën a góorgóorlu ci daayira yi di dem ci daayira yi loolu nag ñu ngi aju ci ñu nekk ci réew mi ak ñu nekk bitim réew fépp fu nit mën a nekk ci adduna bi daal te bokk ci kër gi ñu ngi lay soññi ci suñ tag ci génn suñu bopp rek ñu gën a góorgóorlu ci daayira yi di góorgóorlu ci àllarba yi ci adduna yi ndax loolu yi rek maanaam mooy defaral kër gi tamit maanaam mooy li nga xam ne ñu war ni ñëpp te kenn ku nekk am nga àq sa diggante ci sëriñ bi maanaam mooy àllarba yi nga xam ne dafa war a joxe te wax dëgg yàlla kenn ku nekk war na la ko ci soññ baax a baax màggal gi nag gis ngeen ko ni kër sëñ bi dara manqué yi wax dëgg yàlla naan yi doy na wax dëgg yàlla xéwal yéen yaatu na mbokki taalibe yëpp ñu fi gis ngeen ci daara ji ci mbaar mi xëy ba ci xëy ci suba lañ doon jàng alxuraan bi jàng xasida astagfar lépp loo xam ne ñu jàmm suñu borom rek ci loolu lañ nekk sëñ bi wax dëgg yàlla macha allah yàlla fi lool te wér te suñu borom kattanal ko may ko tawfeex yi xéwal ba naal yi nga xam ne naal na ko yàlla na ko àggale tañ fekk ko te ñun ñii ñëpp kenn bañ ñu cee màggal ci barkatu rasulullah barke suñu seet ci lañ asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh jërë ngeen jëf. suñu waju Baye Cheikh Kala Sène nga xam ko bu baax a baax si kër gi ñu bëgg nga waxtaan ci ak tari bi ak ci doxee bi kër gi li mu dox ndox ko. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. jërëjëf mbokk taalibe yi maa ngi leen di nuyu la Sakala Sène léegi nag maa ngi ciy jiite la ko def général di ñaanal Mohamed Baye Cheikh Faty Ndiaye yàlla bu yàlla yokk ay leeram di àgg ñaanal bépp jullit boo xam ne bi ne yaa ngi wax ashhadu an laa ilaaha illallaah ñu ngi lay ñaanal di ñaan li nga xam ne mooy bisu sëñ Daaru Asan Njaay ñu sos ko ci ay jamono suñu Mbàkke Awa Njaay ñu bokk wax ñëpp de taalibe yu fasante ko ci liggéey bi jëm yàlla yonent bi sëñ Daaru Asan Njaay de mbooloo moo xam ne bi nii lii ñuy def dañ ko jàpp ko topp ko ci suñu maam yi nga xam ne ñoo nekk ba jamono yi suñu defaalo yi ñu ànd ak mu ñoom liggéey bi nag bañ ko ànd ak ñoom fii ci kër sëñ Cheikh Faty Ndiaye xéewal di ànd ak moom jamono yu yàgg di nekk ay tout tànk ay 1973 74 fekkoon ne ñuy ànd ak sëñ bi bañ ànd ak moom di dox ba jëm yi nga xam ne sëñ bi nekk suñu kanam nekk gaynde boo xam ne nii lépp lu mosaan dëgg ma daan na ko waaye nag yàlla ak yonent bi ak sëñ Daaru Asan Njaay jàppale ko ak sëñ Bay Fallou mu ànd ak ay gaynde yoo xam ne kenn wonk kenn du ñuul ñëpp di nga ànd ak mu topp ci gannaaw lu sëñ bi joxoon ñu dagg ko loolu lañ ànd woon ak sëñ Cheikh Faty Ndiaye bi ñu demee ba suñu borom loolu gisatuñ ko waaye nag mu bàyyi fi nag jëwriñ bi mu mot jëwriñ bi muy ab taawam ñu koy wax sëñ Cheikh Irada Ndiaye ñu àndaat ak moom liggéey bi ànd ko ñoo fasanti ko ñoo xam ne ñu mel ne mag ñi nga xam ne ñu àndoon ak sëñ Bay Fallou ñu fekk leen ci kër gi ñu ànd ñoom liggéey bi ñu dem moom yàgg mag ñi di télé par benn waaye nag kenn mosu wàcc waar yi ban te liggéey ñu ànd ak samay mag ñu mel ne sëñ ma daba sëñ ñoom sëñ borom Ndiaye ak mboolem taali yi nga xam ne ñoo bokk kër sëñ bi ñuy jàmbaari fàkk tëdd yoo xam ne amul guddi amul bëccëg fu suñu masaan woote ñëpp dañ jóg taxaw loolu moom lu ci bari man fekk naa sama kanam la ja topp mooy bi ñu tudd egg ba egg si foofu boo xam ne wóor na ñun ñii kat
sëñ bi dafa mos a wax ne sama bët du xonq ndax saa yu ma gëstoo gis leen maa ngi leen di sant leen gërëm waaye nag ba ñu defee la ba lépp tamit ñun tamit danoo taxaw ànd ko suñuy rakk nga xam ne bu nemee ba nit nekk mag rakkam wala doomam mooy jël relève boobu continué ba nga xam ne ne ko si ma taxaw waxee woon sas bi du laal suuf noonu la noonu doxee biñ demee di dem ba jamono yi nag non fekk fii sëñ Cheikh Irada Ndiaye ñu ànd ak moom ci liggéey bi subaa ngoon bu dégg bëccëg muy santaane ñuy def muy jiitu ñu topp ci gannaawam loolu ànd ak moom muy jàmbaar joo xam ne ci tamit bépp liggéey boo xam ne bii góor yàlla mi ngi koy santaane ci yoonu Serigne Touba amul ko fa ci man kon loolu Dakar doon na woon ca baayam doon na ko ca maamam ñu wan ne ñu ñëpp ànd ak suñuy mag ak suñuy baay ak suñuy doom ci liggéey boobu nga xam ne kenn mës a tekk sa laxasaay waaw murit moom du tekk laxasaayam rawatina waa kër sëñ Mbaye Fallou képp boo xam ne daal tekk sa laxasaay mooy bis bu ñu lay yooree ci bàmmeel te boobaa jaakaar naa doo fa fekk ndaw lu mën ndaw muy sëñ waa kër sëñ Darou Assane Ndiaye kon loolu ak cant la kon li nga xam ne moo nu war ñun ñii di nekk nan góorgóorlu ànd booloo nekk benn te liggéey ngir yàlla te kenn ku nekk nii kala mag nga jox ko cër kay sa baay nga jox ko cër kay sa rakk tamit nga yërëm ko yërëm xale yi boobaa ñun ñëpp dañ ànd liggéey bu rafet ci kanamu sëñ bi te kat damay wax ne sëñ bi jàpp naa ne ñu nekkoon ak sëñ Cheikh Sylla ba tamul sa xonk ci ab liggéey waaye yow mii tamit damay wax ne sëñ Cheikh Irada Ndiaye yàlla na nga fi yàgg te wér sa bët du mos a xonk ci liggéey booy santaane Ndiaye loo santaane mën nañ ko duñu dóoxlu duñu wonk duñu ñuul ñoo ngi sa gannaaw suba ngoon bu bëccëg wasalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakatuh jërë ngeen ala sa bang mo jël naa leen Samer jël naa leen waaw sëñ bi sëy